asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu ku ci nekk ci yéen ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant di la jox sa wàccuwaay tey nag dañoo bëggoon waxtaanee benn jigéen jàmbaaru lislaam mu ngi tudd Asiya di jabar ci Firawna. am na ay nit yu dund balaa suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam di ñu indil kaddu islaam dañoo teel a comprendre ni àdduna bi jarul yenn yi kenn si ñoom ñu ràññee sa nag Asiya moom mooy Asiya doomu Muzahim doonoon jabaru Firawna mu nekkoon jigéen bu ëpp xaalis Égypte. jigéen bu yiw jigéen bu jullite jigéen bu yéeme li gën a yéeme ci Asiya mooy moom ren la woon jabaru buur la mànkewul dara te loolu lépp fëkkul bëtam mu bëggoon nag yàlla suñu boroom mu gënal ko léppam yàlla tam teral ko tudd ko ci alxuraan. ba Muusa alayhi salaam jàkkaarloo woon ak Firawna ak njabarkat ya Asiya ca mbooloo boobu la bokkoon. mu nangu woon nag message Moussa ci tawxiid bi mu doon woote imaginel Firawna nag ak ni mu bewee jabaram bi ko jege gëmul ni moom mooy buur ba benn jour nag doomu Firawna di léttkat bi koy létt nag peñe bi daal di wadd mu sëgg di for peñe bi daal ne bismillah rek doomu Firawna bi gëstu ko ne ko bismillah sama papa nga bëgg a wax mu ne ko wax ma sa papa de Allah laay wax sama buur sa buur ak sa buuru papa xale bi daal di ko ne dinaa la boole sam papa xam nga Firawna dafa doyoon waar ñëpp a ko ragaloon ndax bëri fitna bu mu bëri fitna ak nu mu mënee woon toroxal nit def nit lu metti moo tax ñi gëmoon ñëpp dañ doon nëbb seen ngëm ba mu des jigéen boobu noonu nag waddaloon peñe bi mu tuddoon Machita moom moo njëkkoon a fësal nag ngëmam. Asiya moom mi ngi woon ci pale bi mais moom ba tey da doon nëbb ngëmam nga xam na jikko Firawna Machita nag jigéen ju jàmbaare ndeysaan Firawna nag daal di koy wóolu mu ñëw garde yi wër ko soldat yi wër ko Firawna xool ko ne ko Machita da nga am beneen buur bu dul man mu ne ko waaw sama buur sa buur buuru lépp. Firawna nag xam nga moom dafa xam nu ñuy defee nit lu bon nu ñuy soxoree daf ko xam mu daal di nañ ko dem jëlal ci doomu Machita yi xam nga yaay moom boo laalee doomam rek jot xolom ñu daal di indi nag doom yi garde yi indi xale yi di yuuxoo seen yaay gis seen yaay ni ko Firawna noote ñuy yuuxoo ñëpp di seetaan Firawna ni ko léegi weddi li nga waxoon lépp yem fi waaye dafa bëgg yàlla xam nga rek nit fu muy toll ci ngëmam subhanallah ñooñu seeni xeetu gëm amatul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu mu demee àjjana ci 7e àjjana yi juróom-ñaareel àjjana yi benn xet bu neex di ko xeeñ mu ne Jibrahil xet bu neex bii lan la mu ne ko xetu Machita la ak ay doomam allahu akbar jooju jigéen keroog la ko Firawna def loo xamante ne moom Machita ak ay doomam ci la ko def jëf joo xam ne àdduna dootuñu ko fàtteeti. Asiya teg ci bëtam gis loolu lépp gis mbonu Firawna ak jàmbaare jooju nekkoon ci jigéen jooju Machita. Asiya daal di toog mu de su ne Firawna nii la mel te jigéen bii nii peñekat bii am fit wetti ko kon man duma ko noppeeti damay dem jaayante di ko ak moom léegi nag mu dem ci Firawna mu ne dootu noppeeti li nekk ci xolam mu daal ne Firawna yaa Firawna weddi naa la tey te faalewuma loo ma mënti def yàlla wu Muusa ak Haruna mi moom àdduna bi moom laa gëm xalaat leen loolu rek yow nga nekk jabaru buur su buur taxaw ak ñi mu yilif yow nga ñëw weddi ko léegi nag Firawna mënu ko rey ci saa si daal parce que xam na ni bu boobaa day indis ndax Asiya noble la ci famille royale bi la bokk foog mu def yëfu diplomatie foog affaire politique la. Firawna tam daal di jéem a wax ak moom jéem ko baab Asiya na ñeet xam nga nag Asiya moom am na lépp am na ay palais fa lekk gën a neexee fa yére gën a rafetee lu waay di daw rek ci alalu àdduna di wër. Asiya am na ko am na lu dul jeex mu jël loolu lépp wan ko ginnaaw ngir bëgg bu mu bëgg boroomam Asiya royukaay la muy góor di jigéen ci ngëm. Firawna di ko dóor muy muñ Firawna di ko torturer mu am sabr Firawna teg ko lu metti mu dëgër ngànk ngëmam te naan ko nag yàlla wu Muusa ak Haruna moom laa gëm mu ne ko gëm ma mu ne ko mukk mu ne ko naa la génne pale bi mu ne ko defal lu la neex. Firawna ne ko xam nga lan laa lay def mu ne ko waaw xam naa ko waaye sama yoon nekk ci weddi naa la leneen safuma. Firawna daal di koy diri ci désert bi daal di koy takk joxatu ko mu lekk joxatu ko mu naan xañ ko dignitéem ak worma doomu aadama
doomu Firawna yi wujjëm yi jabaru Firawna yi ñëpp di ko reetaan kenn walluwu ko du benn nit bu ñëw wallu ko Musaa nag nekk fa woon jamono yooyu moom rek ka fa nekkoon moom Asiya di dund loolu mu daldi teen nag ci aljana yi daldi ne yàlla tabaxal ma pale ci aljana yàlla daldi ubbi asamaan si mu gis nag pale biñ ko tabaxal ci aljana rek mu ree Firawna ne garde yi xool leen ko muy reetaan kii de dafa mel ni wératul xool leen ko muy reetaan moom kese Asiya di reetaan ndax li muy gis Firawna nag gis ci boppam commencé mer ndax reetaan yi Asiya di reetaan mu daldi ne xaaral Firawna daal leen ne nañ ko jëlilil xeer bi gën a ngande ci xeer yi xeer bi gën a ngande mu teg ko ci benn espèce colline noonu rek mu mel ni xeer bi dafa am hauteur daal ñu pousse ko pour mu wodd si kaw Asiya ndax Asiya pàcc xoolal ma xeetu xam yu bon yooyu rek waaye yàlla mayu ko boobu mbégte yàlla mayu ko boobu ndam yàlla daal di jël ruux Asiya balaa xeer bi di dal ci moom yàllaa ko jëlal boppam daal di koy jox pale ci àjjana yi comme ni mu ko bëggee woon jigéen boobu lu jigéen bëgg am ci àdduna rek moom amoon na ko bu am lu ko ëpp ñun mën ñu sax tey la ay bànneex yu ndaw wala bàyyi ay bàkkaar yu sew te ñun ñëpp dañoo toog di yaakaar àjjana moom Asiya yàllaa ko def royukaay ba yowmal xiyaam pour ñëpp ñi gëm lépp la joxe ngir boroomam Asiya nag daa jaay àdduna jëndee ko àllaaxira te manqué wul dara lu nit di daw ci àdduna ñun lu ñu nekk di daw ni yëpp ci àdduna moom amoon na ko mu jël yëpp tay la ko jël yëpp joxe ko ngir bëgg bu mu bëgg boroomam ak bëgg àjjana ëllëg nañu roy ci moom waaye. boo seetaanee vidéo ba pare partagé ko ak say xarit ak say ànd jàmm ngir ñu mën a jariñu jaa ngeen jëf. mbokk yi li lañ leen indiloon tey ci Man la Kan di leen jox dig daje si beneen vidéo nekk leen ci jàmm asalaamaaleykum.